bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi mu toog fa ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi mu duggee fekk ca biir naar bu am daraja xees lool sikkim bi gudd lool mu rafet lool sëriñ bi ne ko nuyul kii mu nuyu ko sëriñ bi ne ko man ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ bi woowaat ko mu dikk fekku fa naar ba te xayma bi benn bunt la am te fa la toogoon te it kenn romb ko fi mu xaw a jaaxle sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko xam nga ki nga fi fekkoon ku mu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne ko sayyiduna Xamsatu la radiyallahu anhu dama ko soxla woon woo ko li ma ko doon doye nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne amee woon na ko ci xare bu mu mas a xare mu jox la lépp te nangul na ma ko kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar yal nañu yàlla gën a dimbali ci liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu te ànd ak yar ndax liggéeyal ko murit bi mën na ci amee lépp waaye ñu xam ne sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom ku dul boroomi yar bokk na ci ay yar yam fa mu la yamloo ak taqoo la mu lay tànnal ci waxtu wu nekk ndax bu ñu seetee sëriñ Xamsatu yal na yàlla yokki leeram bi sëriñ bi jugee ci géej gi bokk na ca la maam Cerno wax sëriñ bi ñi nga ma booleeloon moom laa ci gën a am yaakaar ba tey war nañoo xam ne jëmm yi faatu danañu mën a ñëwaat àdduna bu wér wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata ba tey ci biir nettali bi da nga ci xam bu wér màggug sëriñ bi ndax gis nga ne daa wax dama koo soxla woo ko kon saxaaba yépp radiyallahu taala anhum noonu la ñu mel ci moom xëy na li tax mu woo sayiduna Xamsatu radiyallahu taala anhu mooy li ñu nuroo aw tur ba tey ci loolu ngay gën a xam nettali boobee muy wax ne fu ñuy jàngi xasiidaam yi ma nga ca seen biir ndax gis nga sayiduna Xamsatu ni mu teewee fuy te génn àdduna lu mat junni at yàlla na sunu borom gën a dollee dimbali ci liggéeyal borom Tuubaa faw